lii nag biñ koy def wala Diop yëgul te ñun ñoo am sunu doléance ak sunu xol bu metti ñu nekk ay jigéen nekk ay jeunes nekk ak sunu ay yaay nekk ak ay yaay yoo xamante ni ñoo ngi daj bu ne ñu daj bu ne campagne ko fu ne di tëdd sunu kër yi 5 heures du matin di ànd ak moom di taxawaalu te gisuñu benn yoon ci sunu bopp si nii mu fi nekkee nunu jóg taxaw ñu takk jóg taxaw wane sunu bopp xam ñun ñooy kan ñu wax ñu ñun fan lañu taxaw luy ndeyu ñun si Pikine ñun fi taxawee tànkoole ñun fi taxawee te kenn boolewu ko ci dara loolu moo nu metti ñun dañuy laaj Mansour Faye lan la ak lan lañ ko def wala daf ñun dañ koo neexul wala ñun dañ ko saful wala dañ ko faalewul ñu koy laaj ñu croiser le bras nag fas yéene toog suñu roq ba xam ne ñun ñii ba mu xam ne ñun ñooy kan. dañu bëgg nga wax ni ñun loo ñu déggal wala ñun loolu la def ba tax ñun dañu nekk ci yow guddi nekk ci say biir bëccëg te ñun gisuñu suñu bopp ci dara suñu bopp ci dara dañuy taxaw guddi di la xaar di taxaw bëccëg di la xaar heure bu nekk ñoo ngi def ay mobilisation daje kër Collé Diop te Pikine nag xamaa naa la lenn nag fay bi la fa ne laa gan Pikine rëb na te boobu ba léegi ñoo ngi toog demuñu tiit bu ñoo ngi toog di déggal Collé Diop ndax lépp lu mënta doon Collé ñu ko ji bu ñu ko jiwul woon fi ñu toll ak fi ñu egg seen moom duñu fa yeggal moom léegi nag Moussa Maire dañu bëgg suñu Collé mii ñi nga fal ci Pikine moom gënu ci yay dañu bëgg nga wul ndomba tànk boo ko takkal ci Pikine mu am ndam dafa am loo xam ñun dañ ko bëgg laaj ñuy jël nag témoin adduna bi yëpp ñuy laaj Mansour Faye ñun lan lañ ko def loolu lay laaj ndax Adja Collé mooy koo xamante ni sii addina bi yëpp daf ko def si askan bi daf ko def ci parti bi Adja Collé amul vie de famille liggéey na ba retraité amul kër ndax lan nit ñi rek askan bi dëkkuwaayam bëgg na ay nitam am financement bëgg na ay nitam ay jeunes am emploi fu mu toll mu ngi sonn ngir nit ñi. fii Pikine li muy yóbbu si ay oto di mobiliser kenn du ko mobiliser bu campagne jotee mu wër def porte à porte bu voté jotee mu jël oto dugg génnee maire yi màggat yeeg ñëpp ñu dem voté ji te Mansour Faye jox ko dërëm jël alal di ko joxe fu mu toll léegi nag. ñuy laaj Mansour Faye moom dafay fekk ñoo xam ni dañuy tricher ak ñi nga xam ne dañu bare wax mu leen di fal bàyyi liggéeykat yi wala déet ñun dañ koy topp guddi ak bëccëg di liggéey wala boog ñun ñoo ko neexul wala boog lan moo tax moom muy jël ñeneen ñun duñ jël yàlla xam na ni ñi mu jël fii Pikine def leen ay conseillers ci sa mairie ba man mii di coordonnateur Adja Collé maa leen mën je défie kii kooku ñi mu fal ñëpp man mii maa leen mën téeméer ji noonu maa ko wax si télé laa taxaw ñu bàyyi Adja Collé ay jeunes am kenn financé wu leen ay jeunes am kenn embauché wu leen ay jigéenam kenn financé wu leen loolu pour lan la olof yaay dafa wax nag ni yow bu nit ñi xamul looy jaar yow na nga xam yow sa njëg comme nag moom Mansour Faye xamul suñu njëg dañuy croiser les bras ni pat di ko déglu ni que nag ñu si parti leen bokk mais comme xamul suñu njëg nan ni pat di ko kalaame ak askan bi. Nous tenons à faire cette conférence de presse pour vous donner notre point de vue, notre réaction par rapport à la situation politique de Saint-Louis. Mieux encore, notre leader, Collé Diop, la lionne de Pikine, qui ne présentera personne au sein de Saint-Louis et dans la coalition Benno Bokk Yakaar. Honorable Collé, comme je l'ai dit, tantôt est une militante déterminée, brave, très engagée aux côtés du maire Mansour Faye. Sa présence et sa grande influence à Pikine, surtout du côté de la jeunesse, elle a contribué à la victoire et aux différents combats de la coalition Benno Bokk Yakaar. Nous sommes frustrés et déçus, nous militants, raison pour laquelle nous tenons ce point de presse. Comment peut-on investir des leaders à Pikine sans Collé Diop? C'est impossible.
qui a une capacité de mobilisation que personne n'a. Soucieux des problèmes de Pikine, du chômage des jeunes, de l'éclairage public, du phénomène de l'immigration clandestine, de l'éducation, de la santé, de l'assainissement, qui pour mieux peut défendre Pikine qu'elle? Personne. Le maire Mansour Faye devrait être mieux placé pour un choix judicieux. Mais pas surpris car ces pratiques malhonnêtes, partiales au sein des militants et du parti sont devenues fréquentes. Ne sont jamais récompensés ni promis ceux qui militent par amour, par sincérité, l'honnêteté, la loyauté dans la dignité, mais ceux qui sentent les louanges du proche maire. Cependant, nous les jeunes de la Lyon Tata Collé Diop, nous avons décidé de geler, après une longue et large concertation avec tous ceux qui ont derrière elle, nos activités dans le parti. Et dire à monsieur le maire Mansour Faye de lui rappeler la citation de Jean Brière. Il n'y a guère au monde un plus bel excès que celui de la reconnaissance. Je vous remercie.